alhamdulillah mu ngi nuyu ñëpp di ko teg ci nuyoo kii jëkk jottali ko kaddu kilifa yi yëpp ñu ngi leen di nuyu kilifa adduna kilifa diine yi di ci tudd suñu gouverneur de la région de Louga moom rek laa ci tudd ndax ma nga dëkk ci Louga wàcc fa région ñoo fekk suñu bés bi kon nu nuyu ko sargal ko nuyu itam suñu président conseil régional Serigne Babacar Diop nuyu cheikh am bi toog ci wetam di alxaaji Malick Diop xam naa yàlla de mën naa tombale yàlla na sax te yàgg mu mel ni nag bala noo dëggu yéen a ma ñaanoon sujet yéen a ma waxoon ni ma waxtaanal ñu an falsafati dhikri fi turuqi suufiya wa xaasatan fi tariqati tijaniya philosophie zikkar ci turuqu suufi yi yëpp ndax tariqa boo gis am na ay zikaram am na ay awraadam benn ay adapté ya ca nekk topp ko wala ñu topp seen bakkan fàtte zikar ya seen leeru tariqa fay ndax tariqa bu ñu jàngatul ay awraatam leeri tariqa ba day fay booba tariqa day mujj dootul mën a gide kenn pour jëmale ci yàlla waaye tariqa bu ñuy werd ay werdam subaak ngoon day avancé leeram day yokk tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tijani nag tala bopp importance su zikar yàlla subhanahu wa taala moo def sikkar jël sa kurus seet ismu bu la neex min asmaihi lxusna seet boo nom muy 99 nga seet bi la neex nga zikkar ko wala nga seet ci yi mu tudd ci alquran bu la neex nga jël ko di ko ca woo moom yàlla mu ne nag zikkar boobu yàlla moo ko def mu nekk facteur bu fondamental pour wàcce tranquillité ci xolu jaam soo bëggee sa xol dal di am tranquillité toujours del zikkar wax na ko ala bi zikrillahi tatma innul qulub yàlla nee na ci fàttaliku ma man yàlla ci la xel di dale parce que boo fàttali ko yàlla fàttali ci des yëpp angoisse yi nga amoon yëpp da nga koy fàtte booy fàttaliku yàlla na nga ko war a fàttaliku lu dul moom dootoo ko fàttaliku te boo fàttalikootul lu dul yàlla sa xel day dal nee na loolu moo tax zikkar dafa nekk ponk bu dëgër ci yoonu dëgg yi nee na mën nañu wax sa pilier boo xam ni kenn mënul joti ci yàlla te jaaroo ci zikkar bi dawaami zikri yasilu al abdu ila rabbihi
boo dee sikkar toujours ci ngay mën a jaar ba yegg ci sa borom. nee na ndax zikkar dafay tax nga sopp yàlla, daf lay may nga sopp yàlla, daf lay mayit ngay fuugloonteeg yàlla foo toll, daf lay may nga dellu ci yàlla te yooyu bu amee nga jegeñ yàlla. mu ne loola tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba laaj ko ni ko an ahabil amali ila allahi taala, ban jëf moom la yàlla gën a sopp ci jëf yi. mu ni ko an tamuuta wa lisaanuka ratbun min dikrillah. mu ni ko moo di nga dee te bi ngay dee sa làmmiñ nga tooy xëpp ak tudd yàlla. loolu moo tax boo jegeñee nekk ci sukuraat ña xam jege naan la tuddal yàlla, waxal laa ilaha illa allah, waxal yaa latif, waxal ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. dañoo bëgg bu sa ruux di dog rek dogaale loolu. nee na ci zikkar ci la la yàlla di jéggale say ñaaw téef ak say bàkkaar. ci zikkar ci la sa xol di dunde, ci la sa ruux di yëkkatikoo. nee na zikkar dafay dundal xol ak ruux ni ki taw di dundale mbay. nee na dikk na ci alquran aaya yu bari, dikk na ci xadis yu bari yu wér yoo xam ni dafay ñaax doomu aadama yi ci yu zikkar, di leen feeñalit ngëneelu zikkar. da bërki démb dafa am ku ma laaj ni ma dafa doon wax ak xaw ma benn ibaadu rahmaan xaw ma, mu ni ko wax ma tariixa fan la jóge, li ngeen di def ci tariixa fan la jóge. mu ñëw di ma ko laaj, may ni ko fi jullee koor jóge te mooy alquran tukkur. man ko demal nga wax ko ni ko fi ku jullee koor jóge ak azaka muy alquran, foofu la sikkar jóge, foofu la tariixa jóge, demal nga wax ko. su ca weddee mu ñëw laaj ma fan la ma woon ko un point surtout. nee na am na aaya alquran yu bari ak ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér yoo xam ne dañuy ñaaxaate ci zikkar ak di la woon ngëneelu zikkar ak place bi mu am ci diggante jaamu yi. nee na bokk na ca waxu yàlla bu mu wax munawwihan bi simaati ulil albaab, mu ne alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. ñi nga xam ne bu ñu toogee ñu ngi zikkar, bu ñu taxawee ñu ngi zikkar, bu ñu tëralee seen lel yi wet yi ci lal ña ngay fàttaliku yàlla. ñi nga xam ni fu ñu toll ñu ngi xalaat yàlla ci li mu bind ci asamaan ak suuf. nee na wala la yàlla wax ci alquran ni wazkuru allaha kasiran laallakum tuflihun. na ngeen di fàttaliku yàlla lu bare bari, peut-être ngeen am li ngeen bëgg. wazkuru llaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila.
fazkuruni ka zikrikum abaikum aw ashadu zikra yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne yàlla ñuy fàttali rek nañuy zikkar di ko fàttaliku gis nga ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ku demee ne Ibrahim nu Adham noonu ala bi zikrillahi tasdaadu zunub dégg nga de yàlla nee na ci zikkar ci la sa xel di dale moom mu ni ci zikkar ci la bàkkaar yi dolli ko dafa laaj waaw fàttalikul yàlla yàlla nee ci ngeen fàttaliku ma ci la seen xel di dale moom mu ni ci nga fàttaliku yàlla ci ngay dolli ko bàkkaar ñu ni ko lu tax mu ni koo warul fàtte boo ko fàttaliko boo ko fàttee ba di ko fàttaliku am nga bàkkaar nee na bokk na ci xadis yi nu ñaax ci zikkar li yonent bi wax tontu ki ko laaj an afdalil ibadi wa arfaihim daraja inda allah kan moo gën ci jaam yi kan moo ci gën a kawe daraja mu ne ko azakirina la kasiran ñiy sëkkar yàlla lu bari ñoo gën ci jaam yi ñoo ci gën a yëkkati ko daraja mu ne wala boog la mu wax ca beneen xadis ñu jële ko ci anas radiallahu anhu yonent bi nee na la an adkura allaha maa qawmin bada salati alfajri ila tuluci shams ahabu ilay min addunia wa ma fiha yonent bi nee na wallahi ma julli suba ànd ak ay nit ñu toog di tudd yàlla ba jant fenk moo ma gënal adduna ak li ci biiram loolu tax Cheikh Ahmed Tidiane tànn baada salaati alfajri wa baada salaati subhi ngeen yuux ba jant fenk yi nga Cheikh lu mu def rek ci tariqaam am na xadis bu mu dëppal wala ay alquran bu mu dëppal nee na yonent bi wax ba tey joxe benn exemple ci teqalikoo bi am diggante kiy zikkar ak ki dul zikkar ni ñu soriyoo masalu alladi yazkuru rabbahu walladi laa yazkuru llah masalu alxayi walmayit nee na ki nga xam ne day zikkar di fàttaliku boromam ak ki dul fàttaliku boromam mi ngi mel ni kiy dund ak ki dee nee na bu dul loolu yëpp sax bu dul loolu yëpp li yàlla wax ci alxuraan ni faskuruni askurukum fàttaliku leen ma fàttaliku leen doy na nee na ak beneen xadis boo xam ne xadisul qudsi yi la xadisul qudsi yi mooy waxu yàlla bi jaar ci yonent bi mu nettali ko yàlla def ni ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin minhu yàlla nee na maa ngi ci suma njortal jaam fu ma kupp rek ma fay ko xam nga loolu tax ñaan yi ngeen di ñaan lu di nangu ndax da ngeen a jort ni bu ngeen ko defee rek yàlla faj seen aajo te yàlla nee na duma tas yaakaaru jaam moo tax bu ngeen tàllalee ni jàngal rek ñu jàng yàlla nangu ndax foofa ngeen aj seen yaakaar te nee na maa ngi ci sama njortal jaam fu ma kupp rek ma fay ko gis nga xam nga nit jaan màtt ko lugukat bi naan salaan ma walaan ma diikum daakum dandakum ndadabaare pëf mu wàcc tisooli ñu ne wàcc na déedéet lugg mënul wàcce jaam waaye comme foofu nga kupp yàlla rek yàlla foofu la lay fekk
mu ne maa ngi ci sama njortal jaam su ma fàttalikoo ci boppam ma fàttaliku ko ci sama bopp su ma fàttalikoo ci mbooloo maanaam su ma fàttalikoo moom dong fa mu toog ma fàttaliku ko man rek fa ma nekk su ma fàttalikoo ci mbooloo ma fàttaliku ko ci mbooloo mu gën ma fàttalikoo parce que mbooloo mi ci kaw suuf la may fàttalikoo te man ca mbooloo ma ca malawul ala laa koy fàttalikoo nee na importance bu zikkar am nag compte tenu ay yu bari yu ci wàcc xadis yu bari yu ci wàcc yàlla wax ko nee na importance bi mu am moo tax Cheikh Ahmed Tijani def ko muy fondement éducation ci tariqatu tijaniya waaw baasu yar ci tariqa bi mooy di zikkar moo tax boo ñëwee première chose bi ñu lay jëkk a may bañ lay jëkk a dugale tariqa bi mooy jox la ko suñ la ko xasee jox rek dafay daldi nag tegu ci sa los parce que ku dee ca marché ba yaa dee ca daa tagge sa bopp kenn woowu la kenn propagande parce que tariqa cheikh propagande amu ci parce que propagande bidaa la te tooñ la moo tax tariqa cheikh propagande amu ci yow lay neex rek nga ñëw bokk nee nañ la sa doom ak sa jabar sax bu leen ci woo bàyyi leen ba ñu bëgg ñëw bokk propagande amu ci moo tax sooy seetalee sa bopp ba mu neex la ba nga ñëw dugg ci nag ah charte ya nag da ngay respecté te mooy damay ñëw ñaan la ko fasanteeg yow wëllëren tii ni danaa joxe werd bi niñ ko waxe loolu mooy ñaan werd xam nga damay ñaan werd loolu la mooy maa ngi ñëw wëllëranteeg yow ci ni danaa joxe werdu tariqa cheikh naka mu ware nga tàllal ñu jox la ko nag yaa engagé sa bopp te danaa ko joxe ci ay waxtoom ak charte ya mu laaj ak discipline ba mu laaj parce que ñaari werd rek mu am al awraadu lazima wal awraadu al ixtiyaariya ci tariqa cheikh al awraadu lazima al wirdu lazim wal wazifatu al yawmiya wa dikru asri yawm al jumati mu jeex werd bi ngay def suba ngoon ak wasifa ñun waa kër El Hadji Malick ñoo koy def ñaari yoon waaye ñu bari ci tariqa yi ci tijaan yi benn yoon lañ koy def par bés yaay seet suba gi wala ngoon gi bu la ci neex ma comme Seydi El Hadji Malick moom lu ne la ca gën lay jël ndax Cheikh Ahmed Tijani boo demee ci Jawahirul Maani dafa wax ni ku mën ñaar yi moo ma gënal waaye nag soo ko mënul mën nga jël benn bi benn wasifa par suba wala par ngoon yaay seet ci suba ngi koy def wala ngoon gi amal lazim nag sabaxan wa masaan la moom lazim wirdu lazim moom subaak ngoon la téeméer listifaar téeméer sarafate téeméer la ilaha illa kooku moom wirdu lazim la sabaxan wa masaan al wazifatul yawmiya nag su la neexee nga def ko benn yoon par bés waaye boo bokkee ci kër Alaaji Maalik nag ñaari yoon ndax Seydi Hadj Malick ma ngi ko yoonale ca pay-pay ay toolam la yu nekkoon ci wetu Njaarnde comme ci shariatul muhammadiya dañu sib diggante timis ak gee ku fi waxtaan te soo fi libéré il faut nga waxtaan mu daan ko tere taalibe yi nag bu ñu julee timit di soow mu di leen ko tere jàngi leen wala ngeen def leen kaay leen sikkar bayaase rek mu jékki-jékki ne comme Cheikh Ahmed Tidiane nee na ñaar yi moo ko gënal man danaa indi werdu suba ak werdu ngoon indi wasifa suba indi wasifa baada salaat al maghrib bayna al maghrib wal isha pour waxtaan du fa am moo tax ku bokk ci këram ñaane werdi ci silsilaam ñaari yoon nga koy def par bés soo ko dul def wala boo ko tànnee da nga koy fay
nee na muy loo xam nag awraat yoo xam ni dafa laaj ay ndigal doo ñëw rek nag dugg ci rek dal di jël moo xam bi ngay ñaan la sëriñ bi may la ko waaye yi nga xam ni ixtiyaariyel itam da ngay laaj ndigal ca ka am lijaasa wala boog nga xam ni yow am nga lijaasa soo amee lijaasa nag sañ nga ko jàng ndax mel ne li ci ndigal parce que lijaasa bi dañ leen ni may na leen ndigal fi llahi wa fi cheikhi iqtaa tariqati tijaniya maa mashtamalat alayhi min addaawati wal azkari wal asrari bi muraati shurutiha nee na su ko defee ñu di ca charte nag nga am ndigal lu wér nee na ndax zikkar mooy caabi buntu xadara yàlla te mooy xadara bi ñuy tudde alxadratul qudsiya gis nga Cheikh Ahmed Tijani li mu wax ci alxadratul qudsiya bi ñu ko nee fan la salaatul fatiha jóge mu ne min alxadratul qudsiya maktubatan bi qalami alqudrati fi saxifati nuraniya jeex loolu moom dong ko fi am wali yi moom dong ko fi ñemee wax beneen wali yi ñemewu ko wax nee na muy xadra boo xam ni su fa jaam yeggee moom lañu tudde arif billahi su doxee ba yegg ci ñu tudde ko arif billahi nee na te booba bu ca jaam yeggee dem ba nekk arif billahi dootul gis ku dul yàlla boroomam mu nekk nag loo xam ne boo koy def dañoo bëgg nga jublu xibla ak sa xol nag jublu xibla waxuñu ak sa kanam rek waaye nga jublu ko ak sa xol fàtte nit ñi ak lii la wër di taataan nag la lay jóge ca la ngay def muy dellu si ci yow nga di ko taataan gis nga xam nga Ali Harazim Barada moo jox Ibrahima Rayahi tariqatu tijaniya ca Tunis dafa jaar rek di aji Ibrahima Rayahi gis ko moo taalif Mibradu Sawarim wal Asinna dina lu bëree bëri ci tariqa ba Ibrahima Rayahi magi tariqa bi sax dañu koy tudde seen doom lool Ibrahima Rayahi gis Ali Harazim ni ko jox ma tariqa cheikh mu jox ko ko mu dem Makka dellu si ba muy delluwaat nag mu jaaraat Tunisie ba mu ñëwee benn ngoon Ibrahima Aliou Harazim nekk ci biir néeg bi Ibrahima Rayahi yi ñëw di ko seet gisu fa kenn mu tiit jaaxle ni góor gi mbaadu dafa génn te xamul dëkk bi dellu siwaat yër néeg bi gisu fa kenn mu génn topp mbedd yi dem ba ca marché bi gisu ko mu topp bitig yi xool gisu ko mu dem ci gannaaw kër gi gisu ko mu dellu siwaat ubbi néeg bi fekk ko mu toog mu ni ko mais góor gi man tiit naa mu ni ko lu la tiital mu ni ko mais dama ñëw ci néeg bi fekkuma fi kenn mu ni ko mais booba dama jeex doo fi man fekki nit dama jeex ci yàlla teewli gi ma teewlu yàlla ci laa dugg ci biiram ba kenn gisatuma loolu la ñuy tudde fanaa gis naa ay xale ñu ma tax gis nga rek
maa ngi gis ay xale yi ma indil bërki démb ci ziar bi ñu def complètement maa leen doon ñaanal di leen tëpp tëppal ñu ni dañ leen a dugal ci lu ñuy wax fanaa ay nit yi caaxaan ci Ndakaaru am seeni géew bi tariqa tudde ko fanaa di gaañ xale yi rek loolu mooy fanaa teewlu gi ngay teewlu yàlla ba sa xel dootul nekk ci dara mooy fanaa tuukuur ko jeex na nee na état boobu nag boo ca yeggee yow mooy li nitu yàlla yëpp di wut pour yar ca seeni taalibe nee na loolu moo tax mutasawifoon yëpp bokk d'accord ni jikko ji nga xam ne mooy jikko ji ñu sant te mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yonent bi doo ko mën a am naturellement lu dul nga bari looy zikkar ak taqoog zikkar nee na looloo tax Abdul Karim Qushayri radiyallahu anhu ci gaay yooyu la ci gaay yàlla yooyu la bokk moo bind téere bu ñoo risalatu Qushayriya téere bu am solo la ci fànn gii nuy topp fànnu tariqa téere bu am solo la nee na adresse wilaya ak màndarga wiru commencement ak tegtalu sellu daytalu nee na mi ngi ci zikkar ah waaw dama dem seeti benn nitu yàlla wallahi ca Dakar du nit ku ñuul nit ku xonq la ci tariqa Cheikh Ahmed Tijani la bokk ma nga jóge ca gànnaar ku lu ne la xam ci tariqa bi ma ñëw min naa ko torop nag sama xarita faatu na yal na ko yàlla yërëm wallahi bi muy faatu dama dem seeti ko Dakar mu ne ma maa ngi lay tàggu ma ne ko mun ma ñaar fukki fan ak ñeenti ci mois de juillet ci lay faatu na nga ma xool léegi at mii nga may mujj a gis nga nangoog aw loolu du dara ci waa tariqa bi du dara ci waa tariqa bi góor gi Amat Samb daf ma ni dafa dem seeti Serigne Bachirou Aydara mooy xalifa Chérif Younus Seydi Hadji Malick ko yar may ko werd Serigne Babacar Sy ko ijazal mottalil ko tarbiyam ku Serigne Babacar fonkoon la te taalibeem bu ñëwee ci saalu boppam la koy dalal mu ni ma dem seeti ko mi ngi tëdd ci lalam ci feebaram ne bésu altine la nee ma ñëw ni ko Chérif na nga fanaane mu ni ma maa ngi tane nee ma toog tuuti tàggu koy dem mun ma Amat Samb kaay ma ñëw mun ma jox ma sa nopp ne fekk soxnaa ma ngi toog bëggul mu dégg li muy wax mun ma altine tey jii bu dellu see ci lay faatu ca tisbaar foo jullee tisbaar rek na nga ñëw doggali si ma yàlla it baaxee na ma xam naa ni su ma fi jógee doomu Cheikh El Hadji Malick moo may jullee waaye bu ko wax kenn nag waaw ma ñëw nag di ko seet si ma ñëw ni ma ko miine woon waaye ma ñëw faalewuma mel na gisuma mel na nekkatu fi mu xaw ma choqué ma ni waa góor gi lu tax mu bëccëngal ma nii bon ma daal di génn man tam delloo bunt bi dem ba guddi ma jaaraat fi mu accueillir ma ak kanam gu leer ni Abdul Aziz atayt fa qultu naam ataytu ya cheikh mun ma ijlis ala kursi toggal ci kaw chaise bi ma ne ko no bàyyil ma toog ci suuf ci ndesteen li mun ma dee toggal ci ko ma ne ko noonu fi baax na ndax ma mën a sëwoonu ma ne ma ya cheikh man da nga ma jaaxal sànq mun ma ma ne ko jaar naa fi di la nuyu mais faale wu ma mun ma déedéet booba damay jàng jawhara ba am juróom-ñaari per ruuxu yonent bi teew ah foofu dama faale kenn nag
pour woon leen rek yi li ngeen am yéen rek ko am keneen ko wax di tiitaru rek ma amu ko nee na loo tax Zunnunul Misri moom tam benn nitu yàlla la mu ni ku fàttaliku yàlla na nga ko war a fàttalikoo leneen lu nekk ci sa kéew daa ko fàtte gis nga yàlla leen rek la tagge yonent bi mu demee laylatul Israa ma zaaqa al basar wa ma taxa nee na bi yonent bi dugg see ci sama xadara xool lu dul sama jëmm débordewul gisam xoolul li ci des dara sama jëm rek la ku gis jëmu yàlla looy xoolati leneen soxlawu ko nee na ku sikkar yàlla fàttaliku yàlla na nga ko war a fàttalikoo daa fàtte waale lépp lu nekk ci sa wet lu dul yàlla